asalaamaaleykum jaay ma kaani paccal. ñàkk nga jom yàlla la soppi kaani paccal nga def sa toq ba di toog say ween paccal kaddu mburu bëccëg te xam ne ñoo ngi ci koor jaayuma la pus te bi ci door. la ilaha illallah. lan moo ci sayoon ci sama ñàkk a woor dangay jaay rek may jënd. ca biti laa wax mais yow sax xanaa solo cité ñoo ngi ci koor rek leel da nga di gone looy rajo ji nii may wax nga di ko yëngal ma di la yëngal sa yi man nu ma yëngal. tey si kala na. mujj ngaa yëngatu yow mi tee ngaa naa ni ndox jaay ma dem man. andil ma jaay la maa ngi mel ne ku gis samay boutique am sa kaani paccal te nga génn sama boutique. bàyyi sa xel bi ngay jokkataan fii daal li la fii daane rek a fi nekk ngay lox nii. lii rek la nag. li may wax a ngi nii heure bii nga def sa mini. waaw ban heure la ñuy ndog sax. xam est-ce que du midi. midi caalin nga nag ëpp na tamit. nañu dund sariya donte fii du Iran. li nga wax mooy dëgg. maquillage dëgganul ci koor laaj ko Iran. man nga fay laaj. waaw oustaz amoo ci xam-xam. man loolu xaw ma ci tus. ah bon xoolal ma balcon yi di niroog pont bëggul lu saf kaa ni nga sa mburoog ton. fii moom lu fi waay xool gis ko et puis sa bët bi som na torop te kenn bañu fi lu saf. dëgg du rombi nopp. ñoom si bëccëgu koor lii lépp xaraam mais afta ndogu sax moom jar na su ko karaam. koor ak ñàkk koor ngeen yemale yéen a raw ay sikkat góoru Sénégal. Sénégal pour nga am fi koor faaw nga tëju. pourquoi. sinon da nga gis ku yëngal te lépp yëngu. bu ñu waxantee dëgg nag laa wax de. yéen de bu ñu leen dagaloon bëccëgu koor ngeen ndogoo ñi rek ci bëgg jigéen du ay foo. maam Serigne Mbacke Ndiaye jox ma saay garab matin midi soir ma woon. ñëw.